قصورا عن ترك ذاك المجال يا محمد بعين حليلي بعين حليلي بمدي بحضوره كتريق البحائن الصلاة كيف مدين من قديم الشراب جبرائيل الأمين دور كيف مدين وصل كون طلب من سناه وساك سيل كيف مدين لمن سلاه إلى مرسل في دون ما أجمعي كيف مدي محمد وروحه مدي أقوام في كلامي بعد كيف أنت أبصر كل باهم خامد الفكر أنت ظاهر كيف لكن أتفلت الفار من جبار المضايقات النوادق وهل الوقت إلى قول رب معري إني بل أول ناس الجلال من حبس سلك نسبة نصبه سنته المصطفى صداق المقالي قد بدا من الوجود كريما من كلام الأفاضل كما نسب كل كرام وكل موصلنا لا مصبر بتالي فقد دار ربنا آدم الوحى دار سيس وسياب المال ثم سبادا صالحا كتماني نور نبي الهدى ثم نوحا ثم قليل وإرما وهو سيد صائر ثم دنانا بعد ثم مارا ونساء أصل بسلك عليهم بعد مدر نجوه وإلى سمام في كلمة وسيمة إلى تعالى ينتهي الله محمد ربنا سبيل عليه براسا نسيبة النور والأمن وحد الإله بين الكمال ويد المصطفى ذبيح المفدى آخر أول بدون الهادي باتفاقنا ما بين أسى وأدنانا وما بعده بخلق رجالها وصحيح بأنه نجر إبراهيم وهو قدير يا ربي أعطي القبر الأمين وخفيه نشرة تشعر على ليلة جاي باين نوره باين نوره باين نوره نوره أول الوجود وجودا هو الرسول والأنبياء يمتى الله محمد الحمد لله ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ahmad Tidiane waaye di gërëm Maolana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la naar ba waxoon na ko sëriñ bi yow daal jaaxal nañu ndax gis nañ ne da ngaa fees dell ci sariyaatu fees ci xaqiqa loolu jaaxal nañu noo mën a doon noo ñaar ñi bàyyi la tontu naar ba ne ko soo amee ñaari kaas yu fees dell te dara mënu caa dooleeku nga bëgg leen a boole nooy def naar bi ne ko da ngay indi kaas bu ëpp kaas yooyu nga boole leen ci bàyyi ne ko ana tilkal kaas man maay kaas boobu kooku nga xam ne moom laa bàyyi bëggoon te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne bàyyi wax na ne mooy lekkam gi mi lekk mooy naanam gi mi naan mooy planète am bi mooy njaayam mi mooy njëndam mi kooku mooy maa ngi jëm jiitoog di shérif nga xam ne bàyyi dëggal na ne ñoom ay sérif lañu ñoom bàyyi wax ne yàlla war na ko ci xay bu ne ñii ay sérif yu wér lañu dëgg-dëgg kon kooku su toogee ak ñun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo toog ak ñun
te rek barki démb maa ngi seetaan benn télé di dégg benn muqaddamul mubaraka ñu koy wax si Abib Ndiaye muy waxtaan di firi benn lettre boo xam ne bàyyi ko bind di wax ne waxtu bu ngeen tasee deret yonent yàlla Muhammad waxtu bu ngeen tasee surafa yi na ngeen leen màggal na ngeen leen teral na ngeen leen jox seen addee maam kon kii amul sikk sàkk ne moom surafa la ndax bàyyi moo ne ñoom ay surafa lañu ndax maa ngi laaj mbooloo nii kenn ci ñun dana weddi wax di bàyyi wax kon Chérif a ngi nii ñu ngi sant yàlla it beneen yoon maamam bokkoon ci ñi doon liggéeyal Baye ci kuus yi ba wax nañ ne ci mujjam sax Baye maam Ibra Fall ne ko waxal demal fexeel ba bu mu deeyaale xiif te bu mu deeyaale mar kooku mooy maam jëm ci toog nga xam ne kon Chérif la waaye Chérif bu liggéeyal it Maulana Cheikh Ibrahima la damay wax ne sëriñ bi waxtaan ba pare nga doog a wax ne nañ ko dajaleel addiya dafa mel ni kooku da ngay fay mbir bi ba mel ni dañ laa am lu la jox nga di ko fay na addiya Baay bi di fekk ma fi ngir jëmmi sëriñ bii ñëw leen kaa leen jox yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku repp nag du ko jox koo xam ne sa fan yu tuutee ci desit du ko jox ku nar a dee ci ñàkk du ko jox sëriñ bi maa lay garantal da nga téye milliard te fii laa ko waxee man nag dafa maa ngi rafet la Cheikh Rafal ma tarbiya di nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di nuyu suñ bunt ci jotaay bi muy Cheikh Mouhamadul Ghali di wax ne bëgg gi mu bëgg Chérif moo tax mu boole ñu ci jotaay bi moom daf ko ne woon dama bëggoon nga teew ci jotaay bi su ko defee nga am fa kalima ndax nga xamante waa dëkk bi loolu mbaaxam rek la programme bi ni mu ko leeree nii fii la ko leeree nii waaye xamee wut ko woon nii dafa foogoon ne kalima rek la fi am waaye kooku toon ne am na fi tem moo tax loolu mi ngi leen koy jégalu di ndokkel oustaz gis nga maharifa bi ngeen wax li ci oustaz wax nii kenn mënta wax leneen di ndokkelaat muqaddamul mubaraka tur bi mu ne Sëriñ Alsaan di la nuyu di nuyu muqaddam yi yëpp di leen wax ne nit bu ko yàlla dimbalee mu xam yàlla ci bunta Baay na xam ne moom dañ koo dimbale ndax maam Serigne Baye Niass nee na xamut ku doon góor waaye ku yàlla dimbale la xam maam Serigne Baye Niass lim naan ci faydu ak iteem nim ree ak lim def lépp ànd ak loolu yëpp moom nee na ku yàlla dimbale rek la xam fii lu fi waaye mën a xam ndimbal ak yàlla la ci bunta Baay loolu il faut ñu xam ko boo xoolee ci sa wet rek da nga gis koo xam ne xel na ci moom mu xam yàlla waaye du ko mën a xam mukk parce que programme huñ ko ci yow miñ ci programme noo war a def sant yàlla te def itte ci sa sëyru ak sa mbëggeel ci Baay moom dafay faral di wax ne bëgg Baay moom dafa yaakaar ne bëgg Baay daal mooy lépp ndax li Baay wax ci bëgg ko Baay lim garantel ñi ko bëgg garanti wu ko sax ñi ko topp parce que bu waxee ne laa aarifun ilaa bi baabi waaqifun bunta Baay boobu yow munoo faa toog lu dul da ngaa jiital mbëggeel ak Baay buy waxee ne xalaftu yaminan innani laa yuhibuni siwa asudin wal haksu
fil haalil buxdiya dafa wax ne bëgg baay rek xale yi ci gannaaw nañ dégloo mu ne foofu bëgg baay rek moo la mën a may googu taxit nañ bàyyi xel ne kuréel bi yàlla sax ñu fas yéene ànd ak baay kenn mënut ci dara bañuy ànd ak baay dañuy ànd ak baay ak nuñ mën a àndeeg baay danañu ànd ak baay mu ne xamul nag ndax dégg ngeen ko wala lim bëgg a wax mooy buñ waxee ne haula ilal jannati wala ubaali wala haula ilal naari wala ubaali muy ñaari kuréel yoo xam ne nama yàlla wàcc na ci ñoom loolu dara mënu koy dindi xaarifu billahi bi bàyyi na mee ci moom xaarif kenn mënatu koy tardel kenn mënu koo teree doon xaarif dafa des nag ci tolluwaayam xam nga ki nga xam ne dafa néew xat te dugg ci programme mag ñi maanaam doxinam dana wuuteeg doxinu mag ñi man nga koy gis xeeb ko fekk bis bu tollee fa mag ñi tollu ñi ko doon séentu danañ xam ne lu jot rek dafa yomb xamul nag ndax comprendre ngeen lim wax parce que moom waxuñ ko tem Mouhamadou Xaali mi këram la nekkoon sànq waaye lim ko wax boo demee yow sa kàddu lañ soxla parce que dama bëgg nga teew fa bu ko defee nga mën a xamante waa dëkk bi noonu la Mouhamadou Xaali sëriñ mu ne noonu la lii mooy li xam waaye bu fekkoon na teg la dana ko mën a bëril dana ko mën a pare bu paree nag te yombut Oustaz Mbaw mii man na koy def Oustaz Thiam man na koy def comme li Oustaz wax rek sang yi nekk fii ku nekk ci ñoom man na loolu waaye bu ko yàlla na too mu bëgg ñu baax ñi di dem ci seen jotaay bu yàggee da ngay foog ne kii xàgg na fa gaa yàgg fekk départ agul waaye ñu xam rek te bëgg li baay bëgg ndax qad aflaha man aflaha ilaa bi soxlati man aflaha ñi texe ba ñuy texe dañoo ànd ak ñi texe rek kenn bu ñu teree ànd ak ñu texe ñi waaye nag terewul nag ñu doon sëriñ waaye taxul nag ñu doon sëriñ taxul ñu doon sëriñ mu ne ñu ko xam ñëpp moom sërifam gii dundut ko gamut ko wallahi gamut ko sërif gii jàppeewut ko mooy dara wallahi bu taxutoo nag ay waajuram bu taxutoo nag ay maamam dafa wax ne askanam bii habaan mansuuran la ndax bëgg baay doy na ma man bëgg baay doy na ma man baay rek du leneen du keneen Mawlaana Cheikh Ibrahima rek moom rek laa bëgg moom rek laa teg sama bët àdduna bii xellantoon bu mu xam daraay xam-xam xellantoon bu mu xam daraay daraja xellantoon bu ma xam dara waaye naa bëgg baay rek loolu rek doy na ma man loolu rek laa bëgg te ku ma man di gis
ay bi luñ mën a bëri dang na dëgg-dëgg jaam bu xeebu bile xam na daray bëgg a bàyyi moom daal loolu rek doy na ko. ñu ngi leen di baalu àq oustaz li nga wax rek mooy mahrifa waaye li Baay wax li maam Serigne Baye wax rek moo koy firi xamut ku doon góor ku yàlla dimbale rek moom la xam wax ji dafa tuuti xam nga man naar bii di naar ci ndey di naar ci baay baaka wolof boobu di am nu mu koy def kon yéen ñi nga xam ne ay xolof ngeen ak séeréer ak bambara kon lu ngeen ay xaar ah ku yàlla dimbale moom de xam nga ne kenn du ko yedd ci wax wolof ndax te xeexut dara ci wolof Oustaz Mbow mii xam na loolu waaye baat boobu baat bi dafa neexa ba nga xam ne nim ko mën a tuddee sax xamut ko waaye li waa ji wax rek muy jërëjëfe Baay Ñas mu ngi leen baalu àq bu baax ngeen baal ko yàqut waxtaani ustaase waaye li kulli maqaamin maqaal ustaas maqaamam maqaalam jafe na ko moom maqaalam jafe naa ko asalaamaaleykum wa rahmatullah